def nañ ko daaw fii ci armeel yi ren yàlla def nañu fekke waat fekke gu ànd ak tal ak wér yàlla nañ ko yàgg fekke ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni tabarakallahu li ma wax sànq rek mbokk mu baax mii rek dañu ñëw ngir yeesal armeel yi ñëw tabarakallahu ngir jullit bi nga xamante ne si bu tiimee bàmmeel lan la ci war a jàngee ndax dañuy ñëw bay rek dem ndax dañuy ñëw sotti ndox rek dem yàlla ni déedéet ndax yàlla waxoon ne leen wan naa leen sama bopp ci nit ñi wan naa leen ko guddi wan naa leen ko bëccëg wan naa leen ko suba wan naa leen ko ngoon kon ndekete doomu aadama bi du dara boo ñëwee ba tiim bërëb bi nga war a dagg ñax wala nga war ci sotti ndox yàlla ni di kii de nit la woon koo xamante ne si mi ngi dox ay activité am xëy wàcc jóg dem yàlla ne ma xëy coupé léppam waaye tabaarakallaahu ndake doomu aadama ndake du dara fii lay mujj fii mooy këru dëgg gi adduna bii du dara ku ko topp war ko bisi ngi ñëw di nga ko wàcc ziar xaas di rafetlu interpellation bi di naan asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñëwoon wuyu si appelu jàmm appelu salaam appelu l'islam appelu farata appelu sunna donc woote bi tey muy journée de désherbage au niveau des cimetières de la commune de Yeumbeul Sud donc bu ñu nee cimetière moom doo wax sud ak nord ndax ku nekk tëdd na fi te ku si nekk fii sa papa tëdd na fi sa maam tëdd na fi sa yaay tëdd na fi sa rak sa mag wala sa jarbaat donc lii bu ñëwee tey pour yombalal ñi ñëw di ziar chaque vendredi donc ñëpp ñoo ci war a wuyu si amaana sax macha allah ñi fi wuyu si ñëpp bari nañ ànd ak Pastef surtout parce que ba ñu wootee 7 heures am na si ñoo xam ne liggéey fu mu toll fii xam nga kon donc ñi 6h30 fii lañ fekk xam naa dañoo julli jaaxate rek enchaîné ñëw fii te loolu am na solo loolu firnde la boo xam ne que dañ ko war di ko rafetlu ba Sénégal tamit esprit de solidarité bi fi am nii kooku dañ koy jaajëfal di ko sante yàlla bu baax parce que li nga wax nii ku nekk indi na fi loo am rek lu tolloog sa poche tolloog sa doole amaana loo amul sax jéem nga ko uti ñëw def ko fi muy ndékki muy ndox muy café muy boisson donc loolu dafa firnde que Sénégal benn bopp la Sénégal ñëpp a bokk Sénégal dëkkandoo yi fii c'est une famille gis nga fii nii ku si nekk nekkoo fi naan da ngay defar rek sa sëgu mbokk non da ngay gis ku nekk fii tuuti dem barkelu ku nekk am na si ñoo xam ne 4 coins yëpp dem nañ fa dem barkelu ci liggéey bi donc loolu di ñaan yàlla di naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loo xam ne jommul kenn ñu fi tëdd nii seen app moo jot rek ñu jiituñu donc yàlla na leen yàlla yërëm xaar leen aljanna yàlla na aljanna firdawsi doon seen noflaay ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk àdduna buñ leen fàtte si ñaan ñoom amuñu loolu lii ku nekk foo mën a nekk war nga leen mën a ñaanal ku si nekk ku mën a ñëw vendredi nga ñëw vendredi nga siyaar si leen ku fi mënul ñëw 15 jours wala un mois donc mu nekk loo xam ne rek c'est des actions yoo xam ne que ñun ñëpp ñoo war a unifier suñu force ñu jàppante xam ne kat lii kat jommul kenn jaasul kenn que ñëpp ñëw jàpp si. Yeumbeul mbokki taalibe yëpp rek fondation Xelcom la ndawi Serigne Saliou Xelcom moo ñu tax a jóg maanaam ci liggéeyu Xelcom rek dañuy liggéey di am mbégte nag di yeesal barab yi ñu nekk ndax barab yi barab dëgg la ñëpp am nañ fi taxawaay te bu ñu wootee ñëw taxaw fi yoon la fondation yi mel ni fondation Xelcom ak yeneen yi ci Yeumbeul yëpp war cee ñëw taxawaay bu rafet di ci am contentement bu wér a wér yëg-yëg gu kawe sax lañ ci am ndax yeesali barab yu mel nii mbégte la war a nekk ci ñëpp ndax kërug dëgg la ku nekk am na fi place te it suñ ko dee yeesal dañ fay war a ñëw indi fi ay xéewal wax dëgg yàlla xéewal yu ñu ci indi xeeb nañ ko lool bu ñu xayoon dañu indi lu kawe lii lu gën a ëpp lii wax dëgg yàlla di ci bég bu baax a baax di wax fondation Xelcom mi ngi nii ci dëkk bi nekk Yeumbeul Sud di teewal
maanaam lépp luy dox ci wàllu diine rek ñi ngi ci yamuñu ci këru murid yi rek ndax fondation bi Sëñ Saliou la fondation Xelcom fu woote këru diine gu woote liggéey bu ñu woote ci yëmbal ñi ngi ci bu soobee yàlla. nga xamante ni si kër gu ñu war a waajal la fii mooy kër gi nga xamante ni si tabaarakallaahu mooy këru dëgg ndax damay wax ni ku suul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keneen ku suul du safe wax naa ko sànq ci interview ba ma doon def fële ma leen yàlla Muhammad bi ko yàlla tànnloo yonent bi dundal wala nga dem barzaq àjjana ngi lay xaar taraanga yi bari na yow yonent bi yaay choisir comme ni ko xale yi waxee dana ko yàlla day tànn naa dem sallallahu alayhi wa sallam ko yàlla tànn naa dem man Muhammad keroog ba ñu jël ruuxam ngi naan yàlla ummati sama xeet yàlla ni ko la ma la waxoon du mu ci jóg mukk yow mal qiyaam balaa benn xeet dem aljanna ku la soppoon a njëkk a dem aljanna yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dinaa la may nga taxaw buntu aljanna ku la soppoon ku la bëggoon ku la tuddee woon doom ñëpp dañuy dem aljanna ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sang bi nañu gën a bàyyi xel yàlla sang bi nañu gën a xam ni adduna du kër Seydi Hadji Malick nee na ala daaru dunya daaru naw ko wajifatun nee na kër gi këru meddi la te medd tan yee koy xëccoo kon li ñu war mooy jaamu yàlla waaw di muy question bu am solo par rapport ak action de bienfaisance yi parce que aussi man Yeumbeul Nord laa dëkk je suis agent à la commune de Yeumbeul Nord je suis acteur sportif je suis acteur développement je suis acteur politique donc kon lii kenn waruñu see njëkk kenn waruñu see jiitu suñu affaire la suñu mbokk suñu xarit ku si nekk si yow am nga fi ko fi tëdd donc may lancer waat appel par rapport ak nos autorités politiques religieux coutumiers que lii bu amatee déwén war na gën a mën a danse c'est vrai que am na lu fi ñëw mais matewul ñëpp amaan ñun as tuut bi ñu fi indi rek sentir nañ ne que jëm nañ distribuer bidon bu nekk dem benn côté mais xam naa ne que ñi amul ñoo ëpp ñu am donc loolu nañ ko corriger nañ ko justifier di si ñaan ndimbalu ñëpp que lii vraiment naaj bi tàng na comme ni nga ko waxee liggéey bi métti na liggéey désherbage foofu koo fi gis mu ngi yor pelle râteau jaasi ak tame ak balai donc mu wóor ne kon donc du liggéey ak poussière bi donc yooyu yëpp am ñoo xam ne am nañ fi aussi meew ils ont compris donc yooyu yëpp ay action la loo xam ne que war nañ ko mën a gën a planifier war nañ ko gën a mën a li ngeen def dafa am solo yéen ñii di tas xabaar yi yéen ñii di fexe que lii dem un peu partout dans le monde am na koo xam ne yëngu ko woon déwén dina ko yëg dina si def loxoom pour que ñi fi ñëw as tuut bu nekkee ndox bu sedd ñu naan ko fi bu nekkee jus bu sedd bu nekkee café la bu nekkee ndékki la parce que ku fi ñëw 7 heures moins ak léegi fajar bi ni mu naajee kon donc xaarul këram ndékki xaarul ndékki donc bu ñëwee fi war na fekk ndékki bien vrai que ndékki indiwu ko fi mais donc teranga la bu ko fi war a fekk donc xaas di leen jaajëfalaat yéen waa presse bi di la tatagal léegi-léegi ñu ngi am témoignage bu ñuy def si yow par rapport ak sa mbaax ak sa yar ak sa teggin ak sa am diine donc di ñaanalaat encore une fois ñi fi tëdd yàlla xaar leen aljanna ñun ñi nekk dunya yàlla buñ leen fàtte si ñaan yàlla ñu leen taxawu si ñaan yàlla buñ leen fàtte benn tudd Bassirou Ndaw superviseur Yeumbeul waaw comme ni nga ko waxee rek chaque année dañ fiy ñëw parce que ñun moom askan wi lañ fi nekkal quoi depuis démb lañ commencé ak tey am ci mbégte bu baax aussi quoi parce que li fii moom liggéey bi dafa particulier quoi parce que ku fi liggéey sa bopp nga fi liggéey voilà mais comme ñun moom loolu mooy suñu rôle aussi duñ xaar kenn ñëw quoi ñun ñoo fi jiitu di gërëm ak département Keur Massar bi ñëpp a ngi fi quoi di gërëm kilifa gi aaj di gërëm suñu kilifa gi tamit Yeumbeul muy yàgg Njaaj sama collègue bi Samba ak Aliou wax démb lañ démarré nag démb la ñu ñëw 8 heures presque ba 13 heures et demi wàññi fi lu bëri voilà oto bi moo def remachage bi après ñu xool ñu évacuer ko mu dem quoi léegi nag waa Yeumbeul yëpp génn tey tamit dimanche bi bon appuyé ñu quoi
moo tax liggéey bi gaaw quoi chaque année noonu la ñuy def quoi dañuy jiiti gars yi avant ñuy ñëw comme ça ñu def ñu wàññi après gars yi bu ñëwee ñu àndandoo en groupe quoi waaw comme ni ñu def nii rek na ñëpp def noonu rek burul armée sax ñu def ko ci même ci mbedd mi tamit quoi parce que ni ñu bokkee armée lañ bokkee mbedd mi quoi ñu jàppale bien vrai que mooy suñu rôle liggéey bi mooy suñu rôle quoi mais nañ ñu ci jàppale bu baax a baax a baax mais kontaan nañ ci waa Yeumbeul trop parce que ni ñu def nii moom bon lu rafet la quoi di ñaan yàlla aussi tamit képp ku fi ñëw rek yàlla suñu borom fay la quoi parce que loo fi de waaye defal sa bopp nga ko defal quoi. di leen siyaare di leen baal àq di leen baal ñaan yàlla suñu borom boo leen jégal waaw di leen nuyu yéen bu baax a baax di leen wax ni gis nañ taxawaay bi macha allah tey jii ñi ngi fii ci mbayum armeelu Yeumbeul yi waaw mbayu armeelu Yeumbeul yi nag buñ ko waxee képp koo xamante ni juddoo nga Yeumbeul yaroo Yeumbeul màggee Yeumbeul maanaam buñ koy defar kenn wër la see jiitu ndax fu nekk ñi ngi fay woote mbayum armeel ñuy dugg ay oto di paas di dem di fa mbay armeel yi kon amaana fi ñu dëkk muy suñ gox di Yeumbeul bi buñ fi wootee mbayum armeel kenn waruñu see jiitu waaw moo tax tey ñu ñëw ànd ak mbokk fondation Xelcom Ndawi Serigne Saliou yi ñëw taxawu ci liggéey bi ndax fii suñuy maam ak suñuy baay ak suñuy nijaay lañ fi denc di leen ñaanal yàlla suñu borom yërëm leen ndax xaareen àjjana ci daraja yeneen ci yàlla Muhammad barki borom Tuubaa Seemu Sàmba fondation Xelcom Ndawi Serigne Saliou leen dong moo ko tax a jóg muy ci lu baax fépp foo xamante ni ñu ngi fay xeeñju ci lu baax dañ fay dem moo xam suñu yeneen mbokk moo xam ñun ci luñ ne ndax boo seetloo maam burdu bi jàll fondation Xelcom Ndawi Serigne Saliou tëju burdu bi am na ci taxawaay bu am solo bu mu ci amoon tey jii ñu ngi nii ci mbayum armeel yi fan yee jàll suñu bàyyi mbay si la mi wàññeeku yàlla na ko saa borom yërëm daxaare àjjana muy kër sëñ Saliou bi pompe ba bay yóbbu ndox ma ca kaw fondation Xelcom Ndawi Serigne Saliou ñoo ko jaayante def ko fekk ndax lu baax la ñi ngi waaj nag Xelcom ñu ngi suñu kanam di ci woo ñëpp waaw di leen wax ni nañ gën a takkuwaat rek nga xam ne àdduna moom mënoo cee nekk da sonnoo balaa nga am bànneex naa ko léegi ma ni keroog bi ay ba wàccee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam wa diinan Aboubacar rek moo dégg aaya ba xam ni aaya bii kat dafa ñëw ngir tey tàgge yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ndekete yonte bi dem na altine waxtoom bu tedd ba ca bisam bu tedd ba kon amul benn doomu aadama boo xamante ni si tey di nga fi toog wala nga fi noor yaa xam sa góor ga nee na wa in taala ndem dafa yàgg umru sa dund ak ku mën a doon lu at yi bari sa maam nee na bis day ñëw rek yàlla yónni ndawam la muy malakal mawti mu jël sa ruux nga ñëw tëdd fii kon li fi nekk daal mooy góorgóorlu jaamu yàlla fonk suñu ñaari wayjur góorgóorlu jaamu yàlla fonk suñu ñaari wayjur loolu moo ne ci àdduna xaasim kon def nañ ko daaw yàlla def nañu fekk waat ko ren yàlla nañ ko yàgg fekkee tabaarakallaahu sallallahu alayhi wa sallam ñu fi tëdd ñëpp yàlla na yàlla jéggal leen xaar leen aljana ci barke Seydina Muhammad li nga jégal ci kàddu yi asalaamaaleykum